Aziz Ndiaye moom doom de parole kuy séq moom na nga xool bu baax lu mu lay wax parce que lu mu wax tey mën na ci génn suba fii la ñëw naan ma sama wasila nee na ma waaw comme que kii la bàyyi làmba ji te man kilifa laay topp moo tax bàyyi naa làmba ji bàyyi làmba ji tey nga ñëw nag naan da ngay tëgg empereur quoi parce que Modou Lo mooy bomb fa la parce que Balla Gaye moom lenn la dafa teg Modou Lo bët mënul concevoir Modou Lo mooy bomb te Modou Lo li tax muy bomb il a été plus professionnel que toi Balla il a été plus sérieux que toi dans les entraînements et dans son hygiène de vie loolu la Balla loolu fii àdduna bi amul secret job mooy fay yow bi fi nekk di takki jabar di bëlaw defe ne yaa mën nit ñi yàlla may na la talent entraîné woo ici fil nga mel ni Ronaldinho am talent mais doo entraîné mais peut-être lamb bàyyi la amal del bëre bay bëri naaw mais soo amul doole ji physiquement boo répondre da ngay pare mu loo dem say kët si ngom di entraîné rey boppam yàlla fay ko entraînement am muy bomb ngeen a defi bomb ba pare ngeen teg seen affaire plan boobu quoi na bëreeg tafaatin su bëreeg tafaatin après ñu am Moodu ñëw ne man mayetuma revanche ñu ma bëriwul laay bëre loolu mu fës seen plan moo tax ngeen di dee naan ay empereur ak jëw ak waaye mais dañu jàmm waaye mais dañu jàmm Aziz yow moom doom de parole moom sama sëriñ ne dama bàyyi yoo fii nga taxaw naan du ma fasati du ma fayti mbër lu bees xaw ma lan kii kese non non ñëw ànd ak ay Gaston ne doo leen fayti mbër lu kii 45 millions nga jékki-jékki demaat fay ay 100 millions loolu nga defoon père Gaston loolu fa la ñu fekk après nga naan promoteur bi ma jël xaalis dama ko ci def doo homme de parole mais yow sax bu la neexee bu nekk homme de parole tu vois ma yooyu génne ma c'est à vie defal lu la neex mais di may bañ man ay tooñ ak ay def affaire bichesse yooyu laa bëggul ko affaire jaam yooyu noonu jël doomu jaam naa koy jéemee xanaa ay empereur dagal ka salaire waaye yéen seen combat boobu day neex Tafatine yow maa ngi xaar ba Balla Gaye daan la rek Tafatine bu la Balla Gaye daan nga bàyyi bëre yow yow Tafatine shit non di Tafatine man combat boobu man no barke Rasulullah Tafatine bu la Balla Gaye daan mën nga bàyyi bëre walla ne tient plus il est finito dafa jeex amatul dara il est conjugué au passé ku koy xool da nga xool lamb bu démb yi muy daan Ousmane ak Diop ak yi Bombardier jàppala daal la ñaari yoon benn si géew benn mu sànni la xalab la nga mel ni ku def EPS ñëwaat ak Gris Bordeaux mu dóor la ngay tërëf kaw waaye yow bàyyi la ñu waaye nga naan empereur